waaw bismillahi rahmaani rahim kon ñu tàmbaliwaat ñëw expliqué ci ndox mi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ci hadis bu wér ne al bahru xillun maytatuhu wa tahurun maa'uhu li ciy génne mën nañ ko lekk dagan na ndox mi dagan na mën nañ ci sangu farata mën nañ cee jàpp donte ci la ñuy tuur yëpp bu ko defee comme ñu expliqué waale ci naka la ñuy jàpp mooy kayfiyatul wuddu gis nga lii géej rek moo ko am di jàpp muy delluwaat ci biir te taxul ndox mi yàqu li ko waral nag mooy ndox mi daa bëri moo tax kon ñu ngi ñëw ci explication jàpp gis nga raxas naa samay loxo ñetti yoon léegi damay ñëw ma def zawq mooy def nii galaxandiku bi nag sirru bi nee nañ mooy xam ndox mi lu mu mel raxas naa loxo ñetti yoon galaxandiku naa ñetti yoon léegi fiiru naa ñetti yoon mooy saraxandiku naa mu ñëw def naa ñetti yoon sëlmu naa ñetti yoon ma raxas sama loxo bari na ñoo xam ne seen loxo fii lañ ko yemale mais dañuy agsi boo faale fii ñetti yoon loxo ta ndeyjoor ma ñëw ci loxo góos bi mooy loxo càmmoñ def naa ko ñetti yoon léegi ma ñëw sama bopp nag bu la neexee booy massa boo defee ni benn yoon rek indiwaat baax na bu la neexee nga def ko ñetti yoon ñu bàyyi xel lool bu ko defee ma ñëw ci sama nopp bi nopp nag da ngay raxas biir ak bit mooy ker nopp bi ak ginnaaw bi ñëw ci nopp càmmoñ bi encore nga defaat noonu mooy raxas ba pare na nga ñëw ci sa tànk bi ngay tàmbale ci baaraam bi raxas ba mu agsi fii tànk bi encore nga tàmbale raxas fii baaraam bu dijj bi ngay tàmbale bii di raxas boo rek ko di xalil nag diggante baaraam yi nga xalil ko ba mu agsi fii bu ko defee fii tamit nga di ko bàyyi waale xel ndax muy tooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne waylun lil aqaab yonent bi daana wax ne waylun lil aqaab ñi jàpp te seen yenn cër yi du tooy loolu am rëbb da leen ci fekk kon loolu lu mat a bàyyi xel la baaxul bu ko defee ma occasion waale ci côté boobu ne ndoxum géej baax na borom ñi am bët yu métti boo ko jëlee nii wut ci ndox moo xam ne mën nga koy sëlmoo nga ciy jàng fatiha juróom-ñaari yoon jàng ci fa kasafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid fa kasafna anka ghitaaka fa basaruka al yawma hadid nga di ko sëlmoo loolu baax na loolu day saafara ay bët yu métti kon loolu moo doon jàpp ñu waroon ko expliquer incha allah jërë ngeen jëf